Bakhoum nuyu naa la. waaw nuyu naa la Mbar. Abdou Bakhoum nuyu naa la mon frère. waaw jaarale dama jaarale. Abdou Bakhoum ban jàngat ngay def si combat bi tey. waaw li ma jàngat mooy. kii daan sama poulain la. waaw maa ko njëkk a wutal licence. 4 combats dernier combat bi xam nga 3. waaw rek laa ko engagé maa ko engagé ko ci ba ngóob. waaw xam naa ko bu baax. waaw xamaloon naa ko ne. waa ji xeex si wu deful dara. dëgg la ca tànk yi la jëm si. dëgg la. parce que ba mu gisul ma xam dafa doon ñëw. waaw bu baax ko mu doon katappi. daa yoru na ñëw waaye bu ko xaaroon ndell gi. leneen lay doon. lay général fu mu jëm léegi. général lañ ko jox parcelle la la commencé ci Modou Lo. waaw Modou Lo sax amul combat nañ ko jox Modou Lo. général Malika Modou Lo. Modou Lo amul combat nañ ko jox Modou Lo. Modou Lo ko indi. Modou Lo ko andi. bu fekkee ne koo indi rek kooku ngay bëre. bu daan ko ngay bëre. Modou Lo la war a bëre ci yoon. yow lu tax nga gëm général lan la. non dama koo xam jàmbaar la ñeme na te bëgg na li muy def. am na xam-xam ci li muy bëre. waaw loolu leer na. loolu leer na. loolu xale bu mel noonu rek war nañu may jàngal. xaaral ma ñëw Balla. Papa Sow. Papa. salaamaaleykum Papa Sow. Papa une minute je sais que tu es déçu. je sais que c'est la déception. mais un mot rek pour ñi nga xam ne. tey yaa andi tey góor a soog lu mu bëree. jël si dara c'est la loi du sport. waaw ñaar may ma 2 minutes rek. wala ñaar ñu bëree. waaw kenn mooy daan quoi. loolu la quoi mais sant yàlla sant yàlla. démérité wul entraîné na ñëw na def na li mu war a def. defet ñëw na. defet ñëw na lamb ak ci kanam. lamb li ngeen ko conseillé woon. waaw mais bëri tamit bon góor ko songukat la da nga koy dool ci songam. te ñu heure mu song moo xaw a teel rek. waaw mën na bàyyi waa ji jubu jiwaar loolu moom. waaw loolu la bëggoon gis nañu mu takk bandeau si genou bi lan la qu'est-ce qu'il y a. waaw mais dafa blessé woon moom. dafa blessé woon mais bon xam nga combat yoo xam ne fin de saison moom. waaw boo blessé moom da ngay pousse rek dem. waaw loolu dégg naa coach am di wax dafa blessé au genou. dafa blessé effectivement mais nag bon après victoire moom doo fi nekk naan blessé naa blessé wul. waaw dañuy félicité général Malika. encouragé Gora Sock mu fajuwaat. dem entraîné loolu la ñuy wax. entraîné waat ndeysaan jërëjëf. jërëjëf Papa Sow.